Salam alaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm yu baax a baax. Alors tey on va parler de suñu deuxième vidéo bi nga xam te nañ ko def ci thème boobu muy la DeFi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. Pourquoi la diligence raisonnable est-elle importante pour les projets DeFi maanaam pourquoi nga vérifier par rapport ak sa projet bi nga bëgg investir pourquoi nga war see vérifier bu dul sa xaalis lan moo tax moom moo am njariñ balaa ngay def ay erreur. Alors, la diligence raisonnable est essentielle lorsqu'on aborde des projets de la DeFi en raison des caractéristiques uniques et des risques associés à cet écosystème en rapide évolution. Alors, li ñu naan la diligence raisonnable mooy li nga xamante ni na ko def par rapport à sa xel mu sell. Alors moom dafa essentiel lorsque bu nekkee da ngaa bëgg a aborder benn projet bu nekkee da ngaa bëgg a investir ci benn projet boo xam ne nii dafa nekk ci wàllum DeFi. li tax nga war koo def mooy les caractéristiques uniques yi nga xamante ne nii la DeFi da koy proposer ak aussi les risques yi nga xam ne dafa associé par rapport ak la DeFi comme ni ma ko expliqué woon ci première vidéo bi. voilà et aussi ci écosystème boobu nga xam ne dafa nekk en rapide évolution. donc l'investissement bi nga xamante ni dafa nekk ci biir la DeFi moom dafa comporter souvent des risques dafa bëri ay risques par rapport ak lu bari mooy li ma lay wax mooy sa raison maanaam ni mu amee autonomie maanaam yaay gérer sa bopp bu nekkee xamante ne rek mën nga def ay erreurs yoo xamante ni doo comprendre risques yi bokk na ci lañu naan les rug pulls naa ci def vidéo entièrement expliqué leen lan mooy les rug pulls bëri na ay projets yoo xam naa ci ñëw su may expliqué lan mooy les rug pulls naa leen expliqué de A à Z ngeen comprendre système bi ak gars yi aussi nan lañ koy defee ba ngeen mën leen a attirer ba ngeen mën see def seen xaalis ñoom ensuite ñu activer li nga xam ne mooy les rug pulls récupérer seen xaalis dem seen yoon. aussi li nga xamante ne mooy les pirate aussi maa ngi koy wax keroog muy bu la ubbee compte yu mel ne MetaMask seeni 12 mots mu nekk les clés privées loolu aussi dañ ko war a garder foo xamante ni c'est sûr et certain que ni kenn du ko gis wala boog doo ko jox partager ak kenn ak ku mënti doon bul partager ak moom say mots yooyu parce que boo ko joxee mots rek am na caabi bi nga xamante ni moo war a ubbi sa compte pour mën a jël say xaalis donc voilà il va falloir faire très attention par rapport à loolu noonu. aussi la perte mën ngaa ñàkk une partie de sa investissement bis boo xamante ne nii comprendre li nga def nga ñàkk une partie wala nga ñàkk en totalité sa xaalis bi nga dugaloon ci li nga xamante ni mooy la DeFi. donc comme ni ko lépp amee muy banque yi lépp nañu amee ay risques fii tamit noonu la amee ay risques moo tax dama leen bëgg a étaler benn par benn risques yi ci nekk bu ngeen mën ko comprendre. vérifier projet bi tous ces fondamentaux ba xam projet bi carrément nan lay doxee ba nga am ci confiance mën cee def sa xaalis loolu aussi c'est très important. l'équipe bi nga xam ne moom moo tourner aux alentours du projet la technologie bi nga xam ne moo nekk ci projet bi ak aussi les mesures de sécurité qui permettent aux investisseurs de prendre des décisions éclairées et de limiter les risques d'arnaque potentielle ou de projet bancal. voilà ensuite lépp looy dugg ci li nga xamante ni mooy projet bu jëm ci wàllu côté boobu noonu di nga xam carrément nan laa koy aborder ba nga mën ko comprendre parce que c'est très important parce que y a beaucoup de personnes yoo xamante ni duñ comprendre. donc en effectuant li nga xamante ni mooy les diligences raisonnables les investisseurs peuvent prendre des décisions éclairées boo defee lépp lu jëm ci wàllu diligence raisonnable di nga am ay décisions yoo xam ne c'est éclairé donc di nga xam carrément fi may teg sama tànk ni fan la liñ naan ku la jiitu ci néeg lëndëm moo lay wan nooy toogee c'est presque la même chose bu nekkee yow xamoo fi nga jëm war nga xam carrément fi may teg sama tànk ni fan la balaa nga faa dugal sa xaalis donc dafay def vérification yu war yëpp bañ ci tayal ba nga xam ne carrément man li ma def sama xaalis ni man maa jël sama propre décision donc voilà man je suis le responsable de tout. nga identifier les possibilités d'investissement qui correspondent à leur objectif d'investissement donc dalay permettre aussi bu nekkee yow say objectif d'investissement correspondre na maanaam méngoo na ak projet bi nga bëgg a investir di nga xam carrément ba xam lii méngoo na wala méngoowul ak aussi nga xam carrément noo koy aborder. képp kuy investisseur war na xam fan mooy sa tolérance au risque loolu aussi c'est vraiment très important. voilà donc cela permet d'établir li nga xamante mooy un socle de connaissances nécessaire pour naviguer dans le paysage complexe et dynamique de la DeFi. donc boo defee loolu lépp da lay permettre nga mën a dugg ci DeFi génn ci DeFi nga comprendre projet bu ñëw di nga ko comprendre di nga xam carrément ba xam war naa ci investir wala waruma ci investir war naa def lii waruma def lii da lay permettre lu bare loo xamante ni di nga ko xam balaa ngay duggal sa xaalis ci li nga xamante mooy la DeFi. facteurs yi nga xamante moom lay dugg après mooy les facteurs yi nga xam ne c'est vraiment très important yooyu mooy ñëw ci vidéo biir ñëw les facteurs yi nga xam ne moom nga war a vérifier de A à Z balaa ngay dugg ci projet DeFi. donc loolu la ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy suñu prochaine vidéo. donc actuellement n'oubliez pas ngeen abonner partager vidéo bi aussi ngeen activer notification yi pour vidéo biir ñëw bu ñëwee rek ngeen mën ko seetaan parce que lii c'est une série de vidéos de
de minimum 10 vidéos à 7 vidéos yoo xamante ni dañ koy def ci la DeFi pour ñu mën ko tënk parce que après bu ñu paree dañuy avancer ci des choses beaucoup plus importantes. À chaque fois on dit que ni voilà comprendre luñ lii comprendre luñ lii léegi dañuy accélérer affaire yi du mën a dugg ci les choses les plus importantes ngeen mën ko comprendre. Donc n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche aussi. Partagez aussi vidéo bi vraiment très merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.